mbokk yi siifur les talibé Sonko TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fi toppee lépp loo xam ne moo di xibaar. dañuy door wax rek ci kàddu yi nga xamee ni kii di Serigne Modou Kara Mbacké daal na koy yëkkati mu di kàddu yi ndénkaan yoo xam ne ma ngi koy dénk état bi fi nekk ci dossier Farba Ngom bile ginnaaw nag bi nga xamee ni moom Farba Ngom daal nay luubal koppar gu takku ñu koy toppee ci wàllum blanchiment d'argent mu di rek xaalis bu toll ci 125 milliards de francs CFA ginnaaw la les justice woo ko moom Farba Ngom nag ba daal di koy mandat de dépôt jamono ji nag moom Farba Ngom ginnaaw bi nu ko téye nag jamono ji ñenn Sénégal yi génn rumeur di wax ne rek moom état de santé demeewul noonu ginnaaw loolee nag ki nga xamee ni moo di Serigne Modou Kara Mbacké di Serigne boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool daal na yëkkati kàddu di wax ne nit boo koy topp mu yëkkati lenn ci alalam proposé la ko mu fekk si li nga xam ne rek moo di li mu luubal kon war nga ko daal di bàyyi moom loolee la daal di xamle moom Serigne Modou Kara di wax ne kon jamono ji ki nga xam ne moo di Farba Ngom kon jamono ji comme que rek daal nay proposé lenn ci alalam mu tollook li nga xam ne rek jamono ji daal nañ jàpp ne luubal na ko kon loolee daal war nañ ko mën a bàyyi mu ñibbi ca këram moom Serigne bi loolee la daal di xamle ginnaaw nag bi nga xam ne moom daal nañ koy téye jamono ji ay rumeur di jug ci ne état de santé moom Farba Ngom pour le moment demeewul noonu benn yoon jamono ji nag loolee tax Serigne Modou Kara Mbacké yëkkati kàddu waaye itam di wax ne ma ngay dénk Bassirou Diomaye Diakhar Faye rek ci ne kii di Farba Ngom bu proposé alal joojee nañ ko ca daal di bàyyeel loo xam ne moom dana ci mën a daal di suturlu moom ak kooku njabootam moom Serigne Modou Kara Mbacké moo daal di xamle yooyee kàddu ginnaaw nag bi nga xamee ne moom Farba Ngom daal nay proposé lu toll rek ci 31 milliards ci li ñu wax ne rek daal na koy proposé lenn ci ay immeuble ak yu ni mel ngir rek bañ a toog ci prison boobee moom Serigne Modou Kara di wax ne lu ni mel ku ko proposé mu fekk si li nga koy luubalee kon rek war nga ko daal di bàyyi moom Serigne Modou Kara loolee la daal di xamle jamono ji nag rumeur yi nga xam ne jot nañ ko rek moo di Farba Ngom état de santé demeewul noonee ñu wax ci keneen mu di rek Assane Diouf mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool ci réew mi di Sénégal moom Assane Diouf nag jamono ji mu mel ne rek verdict ba daanu na moom dañ koy daal di tëj prison boobee moom Assane Diouf nag ginnaaw bi nga xamee ni daf doon yëkkati ay kaddu yu ñaaw doon ko teg ci premier ministre bu Sénégal ci au début ñun ñëpp xam nañ que ne moom ay wax yu ñaaw rek la daan wax daan ko jëmee ci Ousmane Sonko moom nag ginnaaw bi ko juge bi woowee lam ko xamal moo di rek man waxuma defuma li nga xam ne daal nay génn dañ ko monté dugalal ma ko waaye nekkul samay kaddu kon moom Assane Diouf daal nay weddi yooyee kaddu ba mu set di wax ne moom waxu ko ñenn ci Sénégal yi di wax ne tiit képp moo ko daal di jàpp waaye nag moom wax ju ñaaw ju nekk yàgg nañoo dégg mu koy wasaare ci internet bi di ko jëmale ci premier ministre bu Sénégal ni ki tey jii nag moom jamono ji kon jàpp ko rek tax mu tiit di wax ne musta wax wala itam sax dañ ko monteel te lépp loo xam ne wax nañ ne moo ko wax rek moom Assane Diouf moo ko daal di wax kon jamono ji mën na jàpp ko ne Assane Diouf moom dañ koy daal di envoyé ca prison boobu daal di koy tëj ay quelques mois yoo xam ne rek ji jàpp na ko jamono ji mu nekk lu doy waar jëm ci réew mi di Sénégal